diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal xoolal la noone bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk bilaay yéen waa koñ bi Njaay de egsi na saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ bi Njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore gaa yi bañ rek ci dof doyul bay des Baba waxuma loolu temps yi lu mu demee nii waaw temps yi gis naa ne est-ce que xam nga ne li ngay versé day manqué mars barki demee rek maa ngi war a wax dëgg nii waaw musul manqué. non day manqué lu bari nga ne musul manqué boo nga dëkk kay. xoolal reçu yu njëkk yi ak yi nga yor temps boo nga yi dëkk waaw dafa am benn paa. waaw Njaay fukki jaar nga koy wax moo nekk si jaarukaay bii nii. waaw heure bu ma demee di ko encaissé daf may boole benn dof ak benn muuma ki nga xam ne muuma la xaw ma di ma dóor ba keroog daf ma doon daaxee gars yi ba ma daan foofu noonu sama xas yëpp tuuru dama waxoon ne gars damay ñëw pour wax la ko sax mais damaa xam ne nii mooy loolu. mais yow loolu mënoo ci jël sa ay mesures quoi ok baax na baax na yow dana sant pour ngay liggéey mais maa ngi koy def. non déglu ma defal ko kay ay benn paa war laa mën a tere mu fay sa xaalis mais dan la wax pour nga dem place ku nekk mu jox la tuutim. pourtant man mii léegi lépp day mat de. mais xam nga paa bi fan la nekk. paa bi si jaarukaay bi la nekk. léegi dañuy dem zéro loolu yaa war a am fula parce que li ngay liggéey nii sa teraanga ci la nekk bu la taxee da nga am problème de. demal non déedéet nañu ànd ak moom ñu yóbbu si paa bi nga la dañoo xam fan la man dem. nañ dem tiitul. ay doxal ñu dem dañuy wax ngay ñàkk fayda trop yow li ngay liggéey nii sa teraanga ci la nekk diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal si woo yëngal kër gi daal di koor maaleykum salaam salaamaaleykum neen def sant yàlla alhamdulilah ki mooy Njaay. moom mii la. Njaay fëgg jaay waaw maa ngi nii fii laa yow yaay Njaay oui oui monsieur expliquer bu baax démb ñëw naa fi. pour di jël si juuti bi. nga boole ma ak benn dof ak benn dërkat. ñu daaxil ma ba xër ma fii nii. ba ma damay fay ne sama xaalis yëpp a tuur moom moo def loolu. léegi loolu nga teg ko fan kii kan kii xamoo xam naa ni ma solo li mu tax xamee woo ma. di jarul sax gës sa kanam dina xamee. ndax kii xam nga ko wala xam loo ko waa léegi yow li ma bëgg a xam mooy yow Guinéen bi nga xam ne da ngaa paas ñëw 7000 francs ñu wàcce la fii Texaco nga jëli sa valise ñëw yaa fi mën a am baat masama la man ma gidoo ci mattandike yi doon doomi réew mi nga ne da nga ànd ak say gaa man li ma def maa tey def ko fii bu nekkaat tey dama koy defaat. lan la yaa may gaañ. mer da nga yaa may gaañ. yaa ngi may gaañ fii sa morom ne ko fi da ngay déglu nit ñi yaa ngi may dégg wala dégloo ma waaw xam nga la lay wax waaw ndax li mu wax yaa ko def wala deful xam nga laa nga xam ko yéen ñaan ñi duur chaque jour heure moo ñëwee nii la may def. yor na ma 35 nga xamante ne du ma ko jox. chaque jour noonu la may def chaque jour. ok waa saaga na leen. waa da leen a saaga. ñun ngay wax duut da leen a saaga. ñun ngay wax duut maa ko ma leen duur saaga na leen maa ko dégg. dama bëgg a tëj salaam yi nga noppi soo matoon lii lépp du am yow yaa ngi dégg Njaay yow laay waxal du ñu ngi naan duut jógal man moom jógal man moom doomu xaraam laa man moom nekkal imbécile jógal waa déglu ma wax la waa déglu ma wax la waa déglu ma wax la rek man jaruma topp man mbiru ma nii lay def. man dama am àndandoo déglu ma man des fois du ma nekk man maay wax de dama am rab sama rab bi moo may wax loolu te man sama yaay daa gaañu man sama papa daa gaañu man nekk ak sama rakk yaay si kër gi sëñ bi déglu ma loolu déglu ma sànq li nga doon wax da nga doon man sama 35 000 dama ko fay bare. loolu sama rab bi la bàyyi ko mu àggale ba xam li muy wax lan la jotee ak li ñuy wax nii bàyyi ko mu àggale waa kay ki muy wax dëgg la de dopp boobu te da ngay fay. ni muy def noonu mën naa la fay ki muy wax noonu sama doom la maa ko jur sama gaño moo wérul man sax damay des fois damay jàpp dama dóor ba ma sonn mais damay xam ne kii xel mi neexul ma comprendre ñoom ñaar heure bi ñu fa déggantee rek kooku da koy dóor ba sonn man damay jooy déglu rek ñii samay morom papa lañ dama leen fen man sama morom papa dama leen jox cër bëgg moom ndax xam naa bu nekkul tay nekk suba
dinaa mos a màgget sama màggetee ba toll ñoom. Ndiaye bëgg naa baat bi nga am si réew mi ma am ko si réew mi. léegi nag da nga may déglu xam nga li nga wax yëpp dégg naa léegi yow da ngay liggéey sa liggéey moom muy liggéey liggéeyam léegi kon lan moo tax yow saa yu ñëwee bu la laajee juuti bi dox ko jox nga bàyyi ay nit ñi di ko dóor foo ko teg. man dof bi heure bu ma ko waxee bàyyi jàmbur bi rek. sa doom la vraiment lan moo tee nga tëj ko ci biir kër gi kon. jeex na dama koy yeew. moom mu ëppale moom fii laa taxaw mu di ko zub fii laa taxaw ñu xët ma. Baba Juuti boo mënoon a waxal sa bopp doo ñëw fii di ñëw ci ñun duñu ko wax da ngay noppi. wala déggoo ma. déglu ma ok gis nga kii lu mu wax lu jar a bàyyi xel la vraiment man moom tuuti na ma trop parce que lu mu waxee xam ne kii yàlla toppee wax dara quoi franchement. te boo yoree ay dof seulement kuy doore da nga koy comprendre. waaw bu def yooyu bàyyi ma léegi. policier jooy mais bii yow li nga def mooy lan. arrêté lee Ndiaye arrêté lee. kii nitu yàlla la. nitu yàlla kii buy dee di dem aljana déglu ma wax la xolam moo rafet te yàlla moo ni wax dëgg karab naa ban mi doom mi aadama lépp lu ma bind man yàlla doomu aadama moo ma ci. mais Ndiaye arrêté waaw arrêté waaw loolu laa xamal rek. xam nga laa bëgg gis nga li nga wax yëpp dëgg la mais comme que yaa ne fii di jaay dafa am ñu nekk sa ginnaaw moom mi dafa am ñu nekk ci ginnaaw. waaw ay affaire étranger yooyu amul fii fii Sénégal la amul affaire étranger ay duggee génne place yooyu amul fi de yaa ngi dégg day liggéey ñu koy fay ngay liggéey di comme ni ngay daanee doole xam nga laa bëgg. ci lii laa yaakaar pour dimbali suñu waa kër. yow mënoo tëj sa gémmiñ. moom day wax rek kay tere naa ko wax ba sonn waaye moom du nopp. dama bëgg bis ne ko tey bu ñëwatee di la jox juuti bi nga jël ko te nga jox ko xaalisam mu dem beneen bi mooy est-ce que xam nga leen duñ la yóbbu dañ la fi bàyyi de mais li fi manqué yëpp yaa koy fay. waaw li mu jotee manqué di yëpp da nga koy fay. 35000. 35000 la. ak tey jii. mun nga fay 30000 nga bàyyi benn 5000 dégg nga ok. mais xam nga léegi déglu ma comment faire man léegi lu des ma dinaa ko gérer bu ñu demee poste bi dinaa ko fay. waaw ba tey mun na nekk parce que wàllu yoon la amul lenn loo xam ne dañ doom yàlla yàlla dafay jàmm loolu yëpp yàlla na ko jot yàlla nga rafet maas doom loolu dëkk yàlla na ko daal booy dem ñoo ngi dem. yaay policier bu baax yaay policier bu laa biir yaay am détenu bu riis diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Ndiaye de egsi na. policier yaa ngi ne dégg naa leen boole ñoom policier yaa ngi policier mi ngi nii policier ñëwal zub policier am na tani ñëwal da ngay dof lu indi nga ma fi garaawaale gu ne indi nga ma fi problème bu ne policier yaa ngi ne dem nañ xoolal Baba Juuti waaw Baba Juuti moo ma dem boole ak ay policier waaw policier yi ñëw ñu dañ maa nar a yóbbu police tëj ma ndax dóor yi ñu koy dóor waaw léegi loolu foo ko teg Ndiaye lan moo xew Baba Juuti waaw la injeeri ji Juuti a jaara jaw kono mane jare forest yaara ngoro jorey jotami ni kana ya jare ye kada jare yo Juuti kono yo police kono yo dofin kono yo kaso mais yow may saaga Annala. danga may saaga annana danga may saaga inje wari rek waronde gelam mais ñaxmu gelam gelam min Juuti amude gelam jamu gelam gelam mi fàttali ma ko ngeen man mi ko ngeen toi man ko ngeen aw gelam aw ko ngeen na amata i galen gal yere ye mañe yami mi ko ngeen dégg loolu ma wax la dafoo di la jàpp na da ngay def ba xam nga dóor daf bu la dóor te fay woon da ngay def loolu ku ne dégg na ko te yow sax xam naa yow dañuy waaj a bàyyante man ak yow dañuy waaj a bàyyante yow moom ndax comme que ay prise ni fi ñëw dama seet yow man na yow wala la yow ba ma xoolee ak ni ma ñëwee nii tey nga xam ne ñëwee maa xol bu neex xol bu naqari laa ñëwee. yow sa xol mos a neex man ni loo nga ma jaay démb wala katon katon lambal lii lan la lambal. man sax man nag yow man dama jaay forme tubéy yi forme tubéy yi dama ko jaay li tubéy la wala saaku bu dee saako de yaa ma ko jaay. yow waxoo boo jaayee forme tubéy yi tamit yaa ma ko jaay. en tout cas xam nga laa bëgg nga xam. ma ni tubéy bi ma fi jëndoon démb ak bii nga jox Amina du benn laa la wax baal triant gi nga nekkee nga jox ma sama tubéy bëgguma benn problème nag. yow da nga boo duggee samay wax di nga lekk coow de. ay ma geew nag naa lekk coow man maa la gën a bëri histoire maa la gën a pànk. tubéy bi fee téléphone la xamoo ko duma borom tubéy bi sax yow ku la xool xam ne tubéy bi fële la jëm. tubéy fële jëm ndax fee da ngay dem ak moom yow pitay seen ngay solo yow 1200 ngay solo 1300. waaw man tey du ma sa morom
ba tey mën naa nekk yow sa table bii nga yor nga xamante ni dafa lu sàcc waaye man kenn du ma triandé gis nga lii xaw ma tubay bee 2000 kese laa ko jënde woon seerul xam man naa ko mën a am waaye mënu maa am waaye da bala ma fay jógee 12 mètres da nga ma koy fay ba mu neex tey ngay xam ne yow tey ngay xam ne duuduluñ koor panko réewoo man weeru koor ak weeru safar laa yemale dalin koo baa ngi nii loo ma ci war ma lay wuyu xoolal loo pare naa la ko raw yéeg ci kaw yéeg ci kaw seeso yaay jaay ban fi nga may fekk